ki nga xam ne mooy maître Moussa Sarr yëkkati na ay kàddoom daal wax ci avancement gi nga xam ne gis na justice bu Sénégal di ko avancé bu baax a baax te nee na même équipe bi fi nekkoon ñoo fi nekkaat ne ginnaaw bi ñuy jëlee réew mi ba léegi daal gis nañ dossiers yu bari ñu daan yóbbu instruction mu yàgg lool xatal kaso bi léegi gis nañ yu bari dafay dem flagrant délit ñu àtte seen borom ñu féete bor nee na mbiru Bah Diakhaté mii sax tax na mu gën a xam loolu lii ñu déglu as lëf ci ab audio loo xam ne wax na ko. def naa ci benn constat bu am solo. luy tax ma yaakaar li amoon dootul amati. pendant 3 ans ay nit jël nañ kaddu ci loo xam ne du dara waxuma fii li ñu wax ñaawteef bi. nga xam ne ku ko dégg du la neex. mais biñ ñëwee dañ leen ne mais lii non seulement du dara. seen xalaat la ñu wax rek. mais mieux jarul yóbbu instruction. mais dañoo jël ñëpp yóbbu leen instruction def leen mandat dépôt mais ñii. yóbbu nañ leen flagrant délit mooy tuumal nañ la lu ne fàng ci pénc mi. amul luñ ciy lanket ñu yóbbu la àtte la jooni jooni. ça prouve que réew mi mu ngi commencé tegu ci yoon. tout à fait 1 an avant man je suis bien placé. wër naa ci ay cabinet d'instruction janook ay procureur wax ba xamatuma lu may wax duñ ma sax faale. mais tey ñooñu doon ko def ñoo fi ne ba tey. affecté guñ leen te ñu changé doxalin xam lu muy teg. mooy ñenn ci magistrat yi li ñu doon def ñoo ko tey. parce que soppeekuñ dara ci magistrat. tey boobu la ñu war a bàyyi dindi ko ci réew mi. voilà mi ngi noonu maître Moussa Sarr Assane moom lañ doon teewlu noonu mu nekk koo xam ne avocat la bu ñu miin ci Sénégal itamit di défendre dëgg kaddu yi daal la yëkkati ci gis na daal avancement di am moom nag nee na même équipe bi fi nekkoon ñoo fi nekkaat mais gis na daal ay avancement di am par rapport ak bu njëkk ak régime bi fi jógee. moom dossier yi mu doon am ak ni mu ci daan sonne ak ngirim nga ci ñu ne instruction par rapport ak léegi dañ lay yóbbu flagrant délit àtte la nga xam foo féete. waaw alhamdulilah sant yàlla xam nga maître moom yaakaar naa ni Sénégal gépp xam nañu ni. avocat la boo xamante ni bu ragal yàlla la ci liggéeyam. waaye it avocat la boo xamante ni bu nangoo sonn si doomu aadama la. ndax boo dee xool ay ñoom Pape Alé Niang ñoom Cheikh maam koo wax rek ñu ne maître Moussa Sarr moo ma ñaan wala maître Moussa Sarr moo ne ma lii bu coow amee bu Karim xurum xaq bi sax ba mu fi naree kii dana ko demal nga toog. waaw bi muy kaas si kii bi yu bëree bëri. li nga xamante ni moom nee na moom jël na si ay responsabilité boo si naree dugg naa la demal toog rek day continuer bu demee sax ba xam ne lii du yoon it moom du tee bu ñëwee day doxal yoon nga xam ne da nga dem ba maanaam yow mi nga xamante ni yaa doxalu du yoon sax nga ni teemaa roy si kii nga xamante ni moom du tàyyi du nàngam te lépp mi ngi koy teg ci yoon kon nag bu defee constat boobu équipe bi fi nekkoon da nga daan ñëw rek ñaar ne defee rek fàtte la waaw léegi nag fi mu ne nii nga daal di ñëw rek ñu jublu si say mbir àtte la nga féete boor te même équipe bee fi nekkoon waaye nag jëmm ji fi nekkoon da ko waxoon ni ko am na si loo xam ne dama siy teg coonca muy dégg jëmm ji fi ñëwaat daal ni leen jubal jubbanti ñuy dégg ñu daal di nee nekkoon ca lam leen waxoon teg coonca def lu la neex ñu daal di mu daal di génn nekkatu fi ñu ne kii ñu diglu kii ni ko loolooy wax mu ne jubal jubbanti ñu ne ko acca bokkoon ñu ne ko acca bokkoon daal di say wuti nga kenn du ñëw leen wax teg coonca dañ leen teg coonca dëngalu xam nga coonca kii bi mu ñëwee ñu ni ko loo wax ni nga toogee nii mënoo te ñàkk a teg coonca waaw il faut que def nii tegal coonca dëngalu waaw ñoom ñëpp ñu teg coonca dëngalu léegi bi kii ñëwee ni leen jub ñu ni ko jubal jubbanti bi kii ñëwee dañu ko loo wax yow waaw mu leen jubal jubbanti ñu ne ko acca bokk ñoom ñëpp ñu topp ko si loolu kon alhamdulilah joxe hélas GM2A TV nee na Assane fayal impôt Assane daa yor lu muy fay impôt yow looy fay impôt maa ngi fay impôt kay xam nañ waaw non li mu bëgg a wax kay li may jënd si kii waaw non li mu bëgg a wax kay mooy ñi war a fay impôt kay xam nañu leen na ko wax yow moom lay fayloo impôt yow Touba sa kër yaa ngi fay impôt ma ni même sama téléphone bii kay dama koy fayal moom metti na trop wala kii da laa xam ba tax mën na la Assane del fay impôt ah man na maa xam de man damay fay man de ni may jënd ni lépp maa ngi koy fayal impôt ma sañ si lépp alaaji li ngay sañse du fay impôt de sañse lu mu fay impôt sañse alaay hélas dana la ko leeral yow leeral ko wala ma laaj commentaire yi waaw laaj commentaire yi saa bu fi sakkee bu ni laajal commentaire yi alaaji waaw dégg nga li maître Moussa Sarr wax nee na ña fi nekkoon a fi nekk ba léegi mais avancement am na ci par rapport ak bu njëkk jafe-jafe yi nga daan am boo amee sax koy layal ngilim nga ñu yóbbu ko instruction yi fi metti mu tëdd di xaar léegi nag bari na yoo xam ni rawatina ci dossier bi flagrant lañ la yóbbu nga xam fi nga féete waaw macha allah maître Moussa Sarr ñu ngi koy nuyu bu baax di rafetlu ab taxawaayam ci li nga xamante ni bi romb na sénégalais yëpp gis ko mu amal ci taxawaay yoo xamante ni bi moom wax dëgg fa yàlla taxawaay yu am solo la waaw sonn na lool ci yëf yi
parce que moom nag lii muy wax ni li mu wax ne ku je suis bien placé pour wax ci. moom maanaam daf cee xam lu bare parce que daf cee ne woon. si defe naa ni ci ñi ëppoon ay dossier ci jamono jii ñu génn ci la bokk. si waaw malgré kii yëpp ñëpp daanaka moo leen doon taxaw ko gis ñu ne maître Moussa Sarr mu nekk loo xamante ni lu doy waar la. moom maanaam lii ay problème am la woon. waaw léegi nag bu gisee même équipe bi donc loolu da koo naqari parce que nee na même magistrat yi nga xamante ni ñoo fi nekkoon ñoo kon li ñu doon def. ñoom la neexoon ñu di ko def. si comprends parce que mënoon nañ ko def. lu tere woon ñu di ko def mooy li Assane di wax sànq ne teg conc loolu nag la kenn warata nangu maanaam xam nga tey mënoo jàng li ngay jàng parce que am na ay magistrats yoo xam ne def nañ fi lu leer nañ Sabassy Faye atte da fi atte yoo xamante ni bii ba muy atte gis nga ne yëf ya demee ak beneen juge bi nu mu tuddati mooy keneen kii waatoon fii te ci Ndakaaru confirmé waat kiiwu Sabassy Faye bi def naa Cour des comptes la de. waaw noonu am na beneen juge boo xamante ne fii mooy tribunal Ndakaaru bi boo xamante Cour des comptes kii la boo xamante ne bii kii waat na fi mbir kii est-ce que santutoon waaw maître Thior kii Thior la Thior waaw xam nga atte woon na fi moom it donc pareen saa yenn yi aussi tamit daf lay wan différence su nit ñi xam nga nit moom sooy bo waroo ragal ku dul sunu borom comprendre nga yàlla bu defee gis nga ñii tey nga xamante ni ñoo ŋànk réew mi man dama leen a déglu ñu wax yoo xamante ni bi wax yu am solo la mu nekk loo xam ni nit ñi war nañuy jàngale sax lu ni mel pour nit ñi xam yenn yi parce que ay nit lañ yoo xamante ni bi tey man dama déglu le président Diomaye mu expliquer jaar-jaaram mu expliquer fi mu jaar sant yàlla ci li nga xamante ni bi sunu borom may na ko mu doon ko mu sant ci borom bi c'est parce que am na ñu bari ñoo xamante ni egsi wuñu maanaam yegsi wuñu moom ba niveau bi mu nekk ci dëkk bi mu jógee jàng ba dem ba nekk inspecteur des impôts ci conditions yu difficile mu dem ba nekk ko comprendre nga mu ne dafay sant sunu borom parce que am na mu ne loolu nag bu ko permettre nag muy ragal lenn di ragal kii ak ragal kaa loolu gëmut yàlla ñàkk gëm yàlla la parce que amut koo war a ragal ak koo warta ragal léegi suñu borom a ngi koy wax ne ko pareegu ma ci yow lii ngay wax nii de gëm ma doyloo ma danaa yëkkati li ñëpp di xëccoo teg ko ci sa loxo muy le président de la république ragal yëpp yàlla la suñu borom pare na noppi na léegi nag yow Assane mën naa joti butéel bii de butéel bi suñu borom bind na ne Assane da koy jot ala kulli alin da koy jot léegi yow ngay wutali butéel bii tax ngay def ay tappale ak ñàkk fayda ak kii yaa def sax ñàkk fayda mais butéel bi boo ci jotee yow di nga dem ba jotti xam ni ku ñàkk fayda nga yaa ngi dégg yow ci sa bopp maanaam nit ñi dañ lay xool jéppi la am na koo xam nag dina dem jot butéel bii jaar ci ay difficulté ba jot ci nit ñi dañ koy xoolee ni kii de ku am fulla am fayda am dignité la malgré que fi mu yegg si yépp li ko may amut fenn fu mu wane lu xeebu lu ñàkk fayda comprendre nga loolu nag sunu magistrat yeeg ñun ñi ñëpp dañ cee war a tënku ci njàngale moomu nga xam ne moom la ñuy kii parce que ci biir ñi nga xamante ne bi xam nga tey ji pareen saa yi nit ku jubadi bu ñëwee di tànn ci biir di xool ku ko mën a defal lu jubadi ñu jubadi rek lay jéem a wër ñan la ñuy kii maanaam ni ñuy wëree ni Assane buy tànn ku jub ni muy wëree ku jub ku jubadi buy tànn ku jubadi tamit noonu lay wëree ku jubadi day laaj CV yi day laaj lii ak day laaj laa moo lay arrangé donc loolu nag wax dëgg fa yàlla nekk na loo xamante ni nii ñuy doxalee nii lu am solo la nañ xam ni nii rek mooy doxalin bi du leneen nii ñuy doxalee nii ba avocat baa ngi nii féliciter magistrat yi vraiment magistrat yi nii rek lañ war a doxalee ñëpp Sénégal gi yëpp tàccu leen parce que tey la ñuy def ca jam ñaajo lii rek lañ ci bëgg maanaam def li nga xam ne moom nga war a def rek wallaay la la cay fekk ëllëg da la cay fekk nit nekk na ci bërëb di def liggéeyam tranquillement teraanga gune fekk ko fa dëgg la teraanga gune fekk ko fa mais nit nekk na ci bërëb defe ne
def na ko sudut noonu moo koy may teraanga loolu du doon teraanga billaay même boo ci jotee di nga xam ne lii du teraanga di nga xam ne lii amoo ko ci dignité maanaam pareen saa yi nga gis nit yor 4x4 di dawal nga koy ñëwee naan xoolal waajee 4x4 bi fekk 4x4 mi ngi koy dawal mais mi ngi ci gàcce goo xamante ne gi bu 4x4 bi mënoon a wax dina ne ko waroo maa war taal clim bi yokk ba mu sës ñett wala xëpp clim bi bu yokk clim bi dina ne ko billaay baadoole bi waroo mën a yokk yow mii du yow laa waroon a seral comprendre nga parce que yow ak say doxalin waroo toog fii waruma laa seral waaw parce que fii noble lañ fi war a seral mais yow ci sa jëm bopp ndax yëg nga ni noble nga yow mi ñëw yëg ci kii bi taal ko di dawal est-ce que yow ci sa jëmm bopp yëg nga ni noble nga boo interroger sa bopp rek sa jëmm dina am lu la wax ci sa biir ne la sa yaa ñàkk jom xam ne lii waroo woon a taal clim bi de waxtu wi ca naaj wala la waroon fekk lii ni nga def ba am ko nii mu di la seral ngay nekk fii di kii par exemple yi nga gis naan clim bi dafa tàng non clim bi tàngul de sa biir lii tàng ci sa biir la ne donc par exemple il faut ñu xam ni ki donc di féliciter ñi nga xamante di wax ne yoon bi ñu jaar yàlla nañ ci continuer di jaar parce que mooy yoon wi nga xamante ne bi daal jàpp naa ni mooy yoon wi gën waaw man de sànq bi ñu paree jomet daje naa koo xam ni ma daan dégg ay waxam àndul woon ak ñii fi toog wax dëgg yàlla ñi la daan jàppale mais nee na ma son bu ñii ma gis wax dëgg yàlla bu saboote amul ñi ngi góorgóorlu nee na ma nag xaw ma ba ca kanam mais yoon wii ma gis ñi ngi góorgóorlu nee na nag dafay def ci Sénégalais yi ñu saboote leen wala ñu bañ a ànd ak ñoom te pourtant mu ànd ak ñoom non xam nga gis nga loolu ci grandeur la bokk xanaa xam am na ñu àndoon ak président Macky Sall wallaahi dañoo ànd ak moom ci gëm-gëm maanaam jàpp nañ ni li président doon def lu baax la ñoom seen gis-gis loolu la yaa ngi dégg gis nga ñooñu leen de gis nga ñooñu jàpp nañ ni mooy ki gën ci réew mi jàpp ñu ni mooy ki gën ci ñoom de mais dañoo jàpp ni président Macky Sall mooy ki gën ci réew mi gis nga ñooñu il suffit que ñu gis tamit ñii di doxal ñu jàpp ni ñi ngi dox ci yoon wóor na yàlla dañ koy fekk dañuy xam ni dañ naan kii de li muy doxal nii wax dëgg fa yàlla ak njub la te bon tamit réew mi ñun ñëpp ñoo ko bokk amul kenn koo xamante ni kii mën ngaa jël sa wàll jaar ne lu ñu bokk la te dañ koo war a xajoo que ni ki bokkoon APR ak ki bokk parti sangam ak parti sangam ak ñëpp ñun ñoo xajoo réew mi parce que il faut loolu di am pour réew mi mën a doon réew d'accord parce que sinon leneen lay doon macha allah voilà jërëjëf Alaaji Issa Ndiogou Mbengue